fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci gaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dox bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dox doyul bay des waaw waaw ah yow keroog bi nga daj jabal bi jox naa la juróom-ñaari junni si waaw su ma ndogoo ba noppi dinaa la woo ñu réglé loolu waaye xaaral ba ma naan ndox waaw naka ba ma naan ndox dëgg ba ma naan ndox su ma naan ndox jënd crédit woo la ndax man mën na leen ma perturbé mën na leen ma jaxase dëgg ma rek mën na leen ma ci dëgg ma nag waaye moom kayit jërëjëf kayit di triant yu noonu fa ne nit ñi moom xaalis moom dañ ko def ci garab dañu ñëw witti ko jox leen ko ngeen def seen poos yéen mbàkk ngeen gajaga looy kaase ba weeru koor nga bàyyi wax ji nag weeru koor lañ ne nag fan laay kaase yow da ngay wax rek fan laay kaase ah weeru koor gii fan laay kaase laa wax looy kaas lan la looy wax fan laay kaase nii kon looy lijjanti yow fi mu doon nii yoo xam soxla ta nga dem a Ndiaye xam naa la wax xam Ndiaye lu ma dese woon tey voilà damaa karmat nga ni damaa karmat yow karmatoo ko da ngay door Ndiaye damaa ñëw sama soxla di la wax nii yow man yow da ngaa dégg man maa yor association tous les karmatkat da ngaa dégg ne ku karmat man maa lay wax solution wala da ngaa dégg ne asur ramadan wa baraka yàlla da ngaa teg sama loxo non damaa ñu am soxla rek ñëw di la ko wax rek waaye karmat soxla la yow non karmat mooy maanaam damaa bëggoon a xëdd waaw xëdd bi yàlla def na dogalu ngoon ma ñëw affaire bi métti ma nag ma ñëw di la ko wax te yaay sax waay koy waral yàlla laay war wax ko ne ko yàlla damaa karmat man duma yàlla man Njaay la man damaa karmat man mi toog waaw ginnaaw yàlla yaa fi ne yow laay wax xam nga laa nga fa ma waxati loolu soo ma waxati loolu mu ñus ko ba nga dugg bu ma teg place yooyu de aw ma yow boobu ci karmat rek karmat dama lay wax rek soo amatee sa karmat wala nga tëdd nelaw yeewu woo lan la tëddee yow kooku si yow la engagé léegi loolu mu wax la ko léegi loolu mu yor sama yónni sa dara sama yónni si Ndiaye doon nga gisee yow Ndiaye da nga ñàkk kerse de maa tay te boo ko juddoo nga ñàkk kerse waaw ba yaboo ah ba yaboo yow dama yaakaar koor yàlla jàpp moo tax bu doon yow nga lappar rek sa di xaabar ni béykatub xeer layaam ni liñ gi baax naa ma karmat ay dama awas yow door loolu bi xamu la mel ni ziri tax ni salaamaaleykum ziri tax ah ñàkk kerse boo ko juddoo nga ñàkk kerse kañ ngay mën a wax salag bi xanaa da kenn dagg salaamaaleykum salag bi kenn dagg waaw ku la nuyu doo ko fay moo la kee waxal ak moom yow demal yow demal avancé demal ça va yow Ndiaye naka am Ndiaye bien yaa ngi si jàmm waaw lu bees ça va fukki jaay kii na de tey sa fukki jaay moom rafet Ndiaye yow tam da ngay nelaw des fois lii kii la lii kii balu kii la li balu Fass Mbao la ne ko balu Dubaay bi loolu moo tax loolu écharpe la kol la bii moom kii dafa rafet lii loo ko jaayee jox ma juróom-ñett fukk jox ma 400 déedéet dafa bëri nga ni Ndiaye daa bëri wàññi ko waxal lu jaadu ñun xam nañ affaire yi ni muy demee Ndiaye ñaata nga am fukk juróom baax xam na laa nga xam man damaa woo bu ma kii loo bu ma fontoo Ndiaye ñun ñoo wóoru da ngay jaay ñuy jënd waa jaay ma lii waa léegi xoolal 300 lay def wuyu ma Ndiaye waa Ndiaye dama lay wax da nga may wuyu maa lay dégg loxo déggul noppay dégg waaw da nga may wuyu rek waaw xam nit ki bi wax na nga daa bëgg nga koy xool tamit jaay ma ni fukk juróom Ndiaye 300 lay dimbali ma ngir yàlla waaye loolu def nii Ndiaye dama kaa lu xale bu góor bu doy ni yow yow jeunesse bu doy ni yow dañoo liggéey 300 laa ko jaay dimbali ma nga jaay ma ko fukk juróom ma jox la juróom ñett da ngay avance wala fi su mete tokkatu cigarette mene ko mete tokkatu ndego waaye xool ma moom dong laa fi tegal kol gi tegal yow waaw jàppale ma rek Ndiaye yow ma sonal ay waay dimbali yow dimbali ma waa ngir yàlla rek waa Ndiaye xanaa ku la yërëm doo ko yërëm man noo ma yërëm naaj bi daa tàng di yow gisoo ko léegi ku leen jaay ma ñëw di la jënd saraxu la ñaan la doo ma jaay di yàlla tax jaay ma la Ndiaye mi ngi ñaaw de di gën a ñaaw comme noonu la demee di fi yàgg xale bu góor bu doy ni yow 300 francs yoroo ko yéen a barki borom tubaab mën ngaa dem ci armée ja gas sa bopp suul xaar fa yàlla dee maanaam suul sa bopp ci pax mi amoo 300 juróom-benn fukk
yaa wecc te yaa deltu ginnaaw. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na. waa koñ bi kaay leen xool. ku ci génnul danga soxor. waa koñ bi kaay leen xool. mbaadu kañ naan dala dikkal. tey laa waar 300 francs amoo si wax yaay ne ko man munuma loolu Njaay noppi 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 duul yaay dama toj noppil noppi damay toj sa bopp bi damay toj sa bopp bi Njaay